بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بقي غنابني سنت يالله جلتي ننتبه صلوات الله وسلامه عليه نجي ندكل سيدنا شيخ أحمد تيجان صاحب الختم والكتم di ndokkeel seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam di ndokkeel mboolem taalibe Mawlana Cheikh al Islam ak fu ñu mënta nekk waaye di ndokkeel jullit ñépp sax laay wax ndax live bi ñuy def ñi koy seetaan ñu bari ci ñoom nekkuñ sax ay taalibe Cheikh Tidiane yi waxuma la ak di nekk taalibe Baye te teewut ñu ngi koy safoo ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di am mbégte ak kontante bu baax delsiwaat ak yéen tey ci waxtu wi nga xam ne xëy na dañoo jàppoon nekkoon ci ay mbir léegi lañu doog a féex te bëgguñu live bi raw gannaaw boo xamee ne joxe woon nañ suñu kàddu ne dinañ ci waxtaan ngi jégguli ci tardement bi bu baax a baax tey nag dañoo waroon waxtaan ci ñaari nit ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom aalim la kenn ku nekk ci ñoom aarif billahi la kenn ku nekk ci ñoom kaamil la waaye kenn ku nekk ci ñoom taalibi Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam la su ma ne dama leen di waxtaane ñoom ñaar nag du càgganee ne dama leen di tëkkalante ñoom ñaar du càggane ni dama leen di dendale ñoom ñaar wala dama leen di leerale ñoom ñaar ndax ñaar lañ ñoo xam ne diggante sëriñ la ak taalibe bu ma dee diggante sëriñ ak taalibe nag mooy kan ak kan muy cheikh Mouhamed Lamine Jim Ndiaye al-Kaymori ak imam Hassan Cissé nga xam ne ñoo bokk benn weer buñ génn àdduna ma xam dara lool ci seen ak xaritoo xam dara lool ci seen ak ànd ñoom ñaar xam goo xam ne foo ko natt rek romb na ko ànd na ma ak sëriñ Jim ay yoon ñu dem seeti imam Hassan mu recevoir ko ci néegam kenn du fa nekk ku dul man ak moom ànd nañu ay yoon am na yeneen yoon yu bari yoo xam ne séq nañ ay mbir te ñu xam ca dara waaye tamit loolu moo taxoon ñun bi nga xamee ne jógee nañ ak jàng ca daara dañ nekkoon ca Ndar sëriñ bi amoon yéene muy sëriñ Jim ngir ñu nekk Medina continuer suñ jàng mu jëloon ñu teg ñu ci loxo imam Hassan moo tax école bi nga xam ne foofu la ñuy njëkk a jàngee làkku arab muy Medinatu Mawlana Cheikh al Islam mooy école imam Hassan ci école am boobu la ñu nekkoon booba nag loolu liñ koy maanaam liñ ciy jàngatee rek mooy kóllëre gu màgg goo xam ne doxoon na seen diggante ñoom ñaar nag ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñoo bokk benn weer buñ génn àdduna ndax imam Hassan mu ngi génn àdduna le 13 août di bis boo xam ne dëgg-dëgg métti woon na lool bis boo xam ne dootuñu ko fàtte mu ne histoire bu rëy nag ndax man sama taaw muy soxna Fatima mi nga xam ne moom laa tuddee suma yaay muy fay Seyda Fatima de Zahra loolu mooy suuru anniversaire am kon bis la boo xam ne ñun dëgg-dëgg duñ ko fàtte waaye tamit Serigne Jim Ndiaye génn àdduna le 16 août boo xoolee seen diggante li ci dox mooy ñetti fan moo dox ci diggante bi ma xam seen ak xaritoo bu baax a baax a baax a baax ak seen ak jokkoo ci wàllu baatin ci lu baree bari waaye tamit xaritoo bi am fu mu commencé mooy lan mooy jokk kólle rek bàyyi yéen ñëpp xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne laa tuxta wudda abika fa yutfi allahu nuurak bul dagg mukk sa kólle rek bàyyi soo ko defee yàlla dina fay sa leer te suñu bàyyi muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye Kaymoor gii sancut ko tey da ngeen dégg Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye al Kaymoor yi da ngeen di foog ne bàyyam moo sanc Kaymoor déedéet Kaymoor ñun ñu ngi fi ñëw wala suma bàyyi ngi fi ñëw 1973 booba mu fi ñëw booba la Serigne Jim juróom-ñetti at la am juróom-ñetti at muy 8 ans kon yaakaar naa boobu yàgg na mu nekk fi 73 74 ba jëm 75 ci la ko yàlla boole ak Cheikh al Islam wa barakatil anam ci gént goo xam ne gis na ko te it xam ngeen ne géntu wëllu yàlla dafa am lu muy tegtale ci yàlla mu xëy rek dal di seeti bàyyi
bi mu ñëwee Medina fekk bàyyi ngi ci waajaay ngir dem London muy feebaram boobu nga xam ne fa tabarakallahu ci la génn àdduna bàyyi nag radiyallahu anhu moo ko boole ak imam Ali Cissé Seydi Ali Cissé Seydi Ali mi nga xam ne tey ci doomam lañu war a waxtaan kon Seydi Ali Cheikh Ibrahima Niass moo jël loxo suma baay Cheikh Abdoulaye Ndiaye teg ko ci loxo Seydi Ali Cissé na ko boole naa leen yéen ñaar Seydi Ali Cissé moo bindal sama baay askaaru tarbiya moo bindal sama baay dégg nga askaaru tarbiya waaye moo ko bindal al ijaasa al itlaq bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko jox ndigal mu bind ko jox ko ci kanam baay jóg dem tukki mu nekk mbir moo xam ne xalaaka boobu moo dox diggante Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak Seydi Ali Cissé suñu waajur nag muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye saa yu gàmmu jotee mu dem Medina bu demee mu ngi daal kër alaaji Moccaam waaye fekk xamante woon nag bu baax Pa Jibril Samb doon xaritam doon wëllëreem doon nit ku baax doon safuuru baay muy daal ci alaaji Moccaam waaye di dem di siyaara ji Seydi Ali di siyaara ji alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy taawu baay bu fa nekkee ba gàmmu gi passé mu dal di ñëw ñibbisi yàlla mayoon na ko xalaaqa ak yeneen kilifa yi fa des ndax digganteem ak Thierno Hassan Deme diggante bu rafet la mu waxtaan na moom suma baay ak Thierno Hassan Deme ci ay turu yàlla loolu lañ seqoon parce que ñun suñu baay dafa fekkoon jamono boobu ku doon yëngatu ci turu yàlla la woon waaye tamit ñaankatu yàlla la woon loolu moo taxoon ñu bari dañ ko daan sant ñaan di ko duggaloo xalwa ci biir Medina xam naa ci lu baree bari loo xam ne am na soxna alaaji Abdoulaye bi ñu daan wax soxna Fatou Ndom ak alaaji Abdoulaye ci boppam am na bés sax mu bëggoon a jël suma waajur dégg nga ànd ak moom dem Nigéria ngir ay taxawaay yu bari yoo xam ne amoon na ko ci faydu mbokk yi xalaaqa boobu moo continuer ba Seydi Ali Cissé dal di nelaw bu Seydi Ali Cissé nelawee suma waajur Cheikh Abdoulaye Ndiaye dal di jàpp ci loxo taawam muy Serigne Jim Ndiaye yóbbu ko Medina damay faral di nettali toujours nekk rek ba muy dem benn ginaar gu xonq la yóbbaale bu mu yeggee ci Seydi Imam Hassan mu boole Imam Hassan ak Serigne Jim xamal ko ne ko Cheikh Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu suma Serigne moo ma boole woon ak sa baay ñu sàmmante kóllëre maag moom ma di fi dikk sa baay génn na àdduna kii mooy sama taaw mooy kan mooy Serigne Jim Ndiaye mu boole ko ak moom bi mu leen boole ñoom ñaar nag Imam Hassan am na kóllëre lool waaye Serigne Jim am na kóllëre lool rafetal nañ seen kóllëre ñoom ñaar tey boo ñëwee kër Serigne Jim da nga fa fekk doom ju tudd Imam Hassan waaye di nga gis ne tamit Serigne Jim sax maanaam kóllëreem gën naa yaatu loolu parce que ni nga fay fekkee doom bu tudd Imam Hassan noonu ngay fekkee kër Serigne Jim doom boo xam ne mu ngi tudd Cheikh Mahi Cissé noonu ngay fekkee kër Serigne Jim doom boo xam ne mu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé kon njabootu Fatimatu Zahra tuddee na leen doom ngir lan sàmm kóllëre bi nga xam ne kóllëre baayam la woon ak seen waajur mbokk yi tey ci ñaar ñooñu lañ bëgg a waxtaan xam naa ne dina gàtt lool ngir waxtaanee leen ci benn maanaam émission waaye lu ci nekk rek dañ ciy tënk rek su ko defee ñi ci mën a jëriñu ci li ci des ñun ñëpp ñu xam ne fa tabarakallahu li duuf ci nagu yëpp xaju si cin bi Seydi Imam Hassan moo njëkk a nelaw ndax moom le 13 août la Serigne Jim le 16 août gis nga ñoom ñaar niñ jegee ci benn weer ñetti fan moo dox ci seen diggante te yaakaar naa ne ku ne xam na ne diggante Imam Hassan ak Serigne Jim Cheikh Ibrahima ci dox ak kan ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak kan ak Seydi Ali Cissé kon ñett ñoo dox ci seen diggante Cheikh Ibrahima Niass Seydi Ali Cissé ak suma waajur Seydi Abdoulaye Ndiaye moo dox ci diggante Imam Hassan ak Serigne Jim loola tax ci benn weer wi lañ génn àdduna ñoom ñaar waaye ñoom ñaar ci weer wu ñu génn àdduna tamit ñetti fan lañ rawantee kii la 13 kii la 16 yàlla na yàlla yërëm leen su ma bëggee waxtaan nag ne ci Imam Hassan dama leen di fàttali ne Imam Hassan waajuram wu jigéen mooy soxna Fatimatu Zahra soxna Fatimatu Zahra nag mooy doomu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi njëkk ci ay doomam te loolu Cheikh Ibrahima moo ko saxal am na ñuy wax yeneen wax waaye li bàyyi saxal ñun loolu rek la ñuy jàpp bàyyi moo bind ci lettre 1343 ca Koosi la bind lettre ba nastu lettre baa ngi nii ma tiim
daf ne wulidat lii bintun laylatul ahad al aadiyata asra min rabii saani aama 1343 bi kuusi min al hijra wa hiya awalu mawludin lii wa ana fi hadihi sanna ibnu 24 sanna ibnu 24 sanna Baay mu ne am na doom ju juddu ju jigéen mu ngi juddu kañ guddig dimaas la juddu fukkeelu fan ak benn ci rabiu saani atum 1343 mu ngi juddoo fan mu ngi juddoo Koosi doom jooju mooy kan mooy awalu mawludin lii awalu mawludin Baay waxut awalu bintin awalu mawludin lii mooy doom bi njëkk judd ci sama doom yi doom jooju bi muy judd Baay mu ne man maa ngi am 2 fukki at ak ñeent kon Zeyda Fatimatu Zahra mooy taw Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam yàlla na yàlla yokku leeram Baay nag wax ci lettre bi ne ismuha Fatimatu Zahra ummuha Haisatu Ñas wasalaam wa kattaba Ibrahima wa kattaba ibnu Cheikh alxaaji Abdullahi Ibrahim Ñas mu ne ki bind lii mooy alaaji Ibrahima Ñas moo ko bind wane ne doom ji mu ngi ko tuddee Fatimatu Zahra yaayam mooy Zeyda Haisatu Ñas kon lii Baay Ñas moo ko nettali kon mooy taawam mu nekk doom joo xam ne nag bi mu juddoo Baay am na mbégte lu rëy ci juddum waaye tamit ci gàttal rek bàyyee ko yaral boppam bàyyee ko dalal jàng waaye gannaaw si gi jàng na ci ay nit jàng na ci Cheikh Omar Touré mi ngeen xam jàng na ci Cheikh Abdourahman ibnu Baydi bi ngeen xam jàng na ci Seydi Jëkkani xam ngeen ko muy naari gànna boo xam ne dafa nekkoon ci Baay doon jàngalekat alquran doon jàmbaar lool jàng na ci Seydou Dirdir jàng na ba tey ci gannaaw si gi Muhammad ibnu Rabbani kon ñii jàngal nañ ko alquran moom Zeyda Fatimatu Zahra Zeyda Fatimatu Zahra nag Baay Ñas radiyallahu anhu moo méngoo ak yaram wax naa leen ko méngoo goo xam ne jéggi na dayo yar ko ci bëgg yenantu yar ko ci jaamu yàlla yar ko ci xam-xam yar ko ci njub yar ko ci sell yar ko ci bëgg lu baax ba tax na it moo ko tànnal borom kër ndax Baay moo tànnal Seydi Xali Siise may ko Fatimatu Zahra tegoon na ci nag sart bi mooy lan mooy na dëkk dend ak man sart bi mooy lan mooy naa man maa yore ndimbalam di ko jàppale saa yi si nekk waaye donc amutoon benn jafe-jafe boo xam ne Baay tegoon na ci lu ne dafa wax ne dama ko def xaddiya te yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala tax bu ngeen xoolee am na benn leetar boo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko bind ba tey dafa bind leetar wax ne alhamdulillahi rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim mu teg ci lan moom Baay ne sawajtu ibnati al kubra li Seydi Ali Cissé man Baay maa dénk sama doom Seydi Ali Cissé Seydi Ali Cissé man ibnu Hassan doomu Hassan Cissé kon imam Hassan mi ñu bëgg a waxtaanee tey manees naa wax ne turandoo la ci maamam mooy kan mooy ki jur baayam muy Seydi Ali Cissé mu ne nag def naa ko lillahi wa rasulihi hadiyatan minni lillahi wa rasulihi tabarrukan bi ismayhima barakallahu li kulli minhuma fi zahibihi wa dhalika ama 1360 Baay ne sama doom ji di doom ju jigéen ju mag muy Seyda Fatimatu Zahra dénk naa ko Seydi Ali Cissé ngir yàlla def ko haddiya te yàlla tax kon soxlawut ci woon alal waaye def ko ngir barkelu ci seen ñaari tur yi ñoom ñaar ngir lan yàlla warsagal leen doom ba wàlla warsagal na leen doom am na sax ñu ne lettre bi bàyyam ko def gannaaw boo xamee ne imaam Hasan judd na mu ne nag wa rasaqahum allahu ibnan samaytuhu dégg nga alxasan mu ne am nañ doom ji tuddee naa ko Hasan waaye boo xoolee ci li jiitu loolu di nga gis ne Cheikh al Islam ba barakatil anam dafa mel ni xamoon na ne Baay Ñas radiyallahu anhu moom Baay xamoon na ne bu mayee Seydi Ali Cissé dana am doom mu tuddee ko Hassan Cissé ndax am na benn lettre 1361 ba tey ci lettre booba Baay dafa bindoon ne min madinati Kawlax lettre baa ngi jógee madinatu Kawlax jamaadul awal atum 1361 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mu ne ko wala da ruuxana maanaam yow doomu suñu doomu ruuxu wa samratu xulubina yow mi nga xam ne yaay meññetu suñu xol dégg nga waxaasina wa mustawdi amalina
min sirril aarifi rabbaani wal xalifatu tijaani abal xasan. gis nga yow mi nga xam ne yow la ñu dénk suñ mbóot li ñu yàlla may ci mbóot ñu dénk la ko. yow yaay kan? yow yaay abal xasan, yow yaay baayu xasan. kon xali moo jur xasan naka jekk, waaye nag bàyyi tafaawul bi mu def moom Cheikh Ibrahima dafa xamoon ne dana am doom ju tudd xasan, te doom jooju kéemaanu yàlla lay doon, mu tuddee ko abal xasan. mu ne nag lettre boobu loolu lay tegtale. ma wax ne nag Sayda Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom moo jur ki ñu war a waxtaanee tey muy imam Hassan. Sayda Fatima ku yàlla tànnoon la ci mbaax, mu mokkal alquran mokkal bu rafet. yàlla def ko it muy doomu baay bi njëkk am fatxu ci faydu ci njabootu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. mooy njëkk a nekk doomu baay mokkal alquran ñëw na ci moom, waaye tamit moo njëkk a dégg nga am fatxu. wax nañu sax Alaaji Abdoulaye Niass li ko may fatxu mooy benn bés bi mu nekkee ci askar yi di tarbiyu, booba Sayda Fatimatu Zahra daf ko romb rek di wax benn bayti boo xam ne benn aarif billaahi moo ko wëy. foofu rek la Sayda Alaaji Abdoulaye Niass dal di am xaal ba am fatxu ci yàlla. moo tax ñu daan ko wax ne ko bàyyi daan ko wax ne ko yow Sayda Fatimatu Zahra mooy sa sëriñ, ndax li tax mooy moo la jas bu ma nga am fatxu ci yàlla. mu doon jigéen joo xam ne gannaaw bu mu jàngee ba am xam-xam yàlla dénk ko borom kër googu daf ko joxoon cër bu mat sëkk, cër boo xam ne jéggi na dayoo. te fu ñu ko mën a nattalee rek da nga gis ne Sayda Fatimatu Zahra matoon na foofu. Sayda Fatimatu Zahra mos naa bind leetar bés borom këram. déglu leen bu baax, jigéen ju baax dafay def jëkkëram mu nekk ku baax, waaye jigéen joo xam ne maanaam da ngay tàccu sa jëkkër, di yooxu sa jëkkër, di saaga sa jëkkër, di xas sa jëkkër, di xuloog moom, yow nekkuloo jigéen ju baax. waaye jigéen ju baax dafay gis ne moom jëkkëram góor gu baax la. bi muy bind bàyyi lettre li ma intéressé ci lettre bi ba tax ma bëgg leen koo liiral mooy baat yi mu ubbee lettre bi. gannaaw bu mu waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidil mursalin, lu mu ci teg as sayyidu. gis nga Sayda Ali Cissé lan la ko tuddee sang, as sayyidu sang bi. bu yemoon foofu rek mu baax mu teg ci Ali, waaye déedéet mu ne al aalimu borom xam-xam bi. bu ci yemoon rek mu ne al aamilu kii jëfee xam-xamam, mu teg ci lan wal aarifu ki yegg ci ki xam yàlla, mu teg ci lan alwaasilu ki yegg ci yàlla. kon gis nga juróomi critère la jox sëriñam yoo xam ne balaa muy tudd tur wi jiital na juróom: sang bi, borom xam-xam bi, kiy jëfoo xam-xamam, xaarif billaahi bi, ki xam yàlla, ki yegg ci yàlla ba du ko jaawale. kooku mooy kan? mooy Sayda Ali Cissé. lan la ko bind ci lettre bi? daf ko ne ko li ma bëgg mooy nanga ma bindal lenn ci sama bayitu baay yi mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma mokkal ko, dolli ko ci li ma mokkal, waaye tamit nanga ma bindal lenn ci tawasulaat yi mu def, nanga ma bindal lenn ci munajaatam. kooku mooy Sayda Fatimatu Zahra. Sayda Fatimatu Zahra jigéen la joo xam ne dëgg-dëgg lislaam dafay faaroo jigéen ñu mel ni moom. looloo tax tamit bi mu meññee rek njabootam gi meññi, njaboot googu tey bu ñu leen présenté ci àdduna rek danañ ñu wax kan mooy seen yaay. li Cheikh Baba doon wax ne hadihi athaaruna tadullu alayna, ñii ñooy suñu athar yi nga xam dafay tegtalu. boo ñu bëggee xam rek xoolal ci suñu njeexantal da nga xam. buñ la nee Seydi Imam Hassan Cissé mi ñu war a waxtaanee tey, Imam Hassan kan moo ko jur? ñu ne la Fatimatu Zahra. loolu kéemaanal yàlla. ñu ne la Cheikh Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé kan moo ko jur? ñu ne la Fatimatu Zahra. loolu kéemaanal yàlla. ñu ne la Seydi Imam dégg nga Cheikh Mahi Ali Cissé kan moo ko jur? ñu ne la Fatimatu Zahra. bu ñu yemee ci loolu rek loolu lépp kéemaanal yàlla la loo xam ne wane na ne Sayda Fatimatu Zahra ku liggéeyoon. Sayda Fatimatu Zahra nit la woon koo xam ne maanaam saay bu ayewaan ci këram, taalibe yi dañ doon yàkkamti ak ayam ngir mën a togg lu bari, mën a togg lu neex, mën a joxe ñam. daawud yónnee kenn nduggam lu jëm ci toggam wala lu jëm ci lu muy defal borom këram wala lu muy defal njabootam muy ay taalibe. daf daan yenu li nga xam ne moom moo di saako wala bool yiñ daan nduggee di ko yenee marché booba marché ba dafa sori ak fi Medina nekk, mu koy yenoo ca marché ba di dox ak moom di ñëw ba ci kër gi. ba dañoo wax ne sax digg boppam bi daanaka amutoon karaw. lu tax amutoon karaw mooy que ne masalan lim daan enu di sonn ak lu tàng lim daan enu. Sayda Fatimatu Zahra kenn mos ko dégg mu xuloog jëkkëram, mosta wax ak jëkkëram lu ñaaw, mosta weer borom këram maa ngi jéggalu,
waaye nit la woon koo xam ne tànneef la moom Zeyda Fatimatu Zahra yàlla may ko nag mu jur doom baay bind leetar feddali ne moom man baay sama doom ji nga xam ne moom mooy Zeyda Fatimatu Zahra man maa ko jox borom këram hadiya ngir bëggoon a barkeelu ci seen ñaari tur yi mooy Fatimatu Zahra bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jur ak Seydina Ali ibn Abi Talib bi leen yàlla boole ñu jur Xasan ak Xuseynu Baay mu ne maa ko defoon ngir barkeelu ci seen tur ñoom ñaar waaye Baay Ñas xam ngeen ne barkelum boobu xam-xam la bu mu xamoon yàlla def mu jur doom mu tuddee ko Xasan imam Xasan nag dundam buñ ko bëggee tënk ci nettali dañ leen naan rek teel naa mokkal alquran teel naa am xam-xam Baay Ñas ko jàngal lu bari ci ay téere yi nga xam ne xam na ko bàyyee ko yaral boppam bàyyee ko génnee mu dem jàngi waaye bàyyee ko digal mu jàng angale bi ko bàyyi di digal loolu it ñun ñëpp xam nañ ne buñ seetaatee histoire imam Hassan danañ gis ne lim tuubal ci américain kenn xamul nu mu toll mën nañoo wax ne tey américains yi di ñëw Medina ñu leen di gis ñuy jël ay vol di ñëw di fees dell ci biir Medina di sikkar wala ñu gis tey imam Cheikh di tukki di dem Amérique wala Cheikh Mahi Ibrahima Niass Cheikh Mahi Ali Cissé dem Amérique wala ay taalibe Baay ay muqaddam nekk Amérique di fa am doole mun nañoo wax ne ki njëkk a ubbi buntu boobu mooy imam Hassan Cissé imam Hassan Cissé moomu nag nekkul koo xam ne histoire u l'islam war na koo fàtte lu tax mooy l'islam waru koo fàtte waaye même réew mi ñu nekk sax population bi waruñoo fàtte imam Hassan lu tax waruñu ko fàtte mooy participer na ci wàllu dégg nga jàng imam tabax na ay daara yu bari imam tabax na ay école bokk na ci ñi njëkk taxawal ay franco arabe imam taxawal na école yoo xam ne dañu jàngale français arabe imam taxawal na école yoo xam ne dañuy jàngale anglais di jàngale li nga xam ne moom mooy arabe imam taxawal na dégg nga ay daara ñu fay mokkal alquran waaye imam sax taxawal na ay barab yoo xam ne dañ fay fajoo ci wàllu santé imam def na fa participation bu am solo yaakaar naa biñ demee ba jamono ci wàllu planning famille maanaam wàllu nu mu tuddati droit de la femme imam am na rôle bu mu ci def boo xam ne jégg na dayo bind na ci sax ay mbir maanaam ci gàttal rek damaa bëgg ñëpp xam ne imam nekkul ku ñu war a fàtte imam participé na dimbale na ay nit dégg nga defar leen tabax leen li gën a jafe mooy tabax ay nit imam Hassan tabax na ay nit am na ñu bari tey ñuy jàngale imaam a leen jàngal moo tax ñu jàng am na ñu aji màkka imaam a tax ñu aji màkka mottali seen farata am na ñu samp kër imaam a tax ñu samp kër am na ñu mokkal alquran imaam a tax ñu mokkal alquran am na ñu génn dem jàng bitim réew imaam a tax ñu génn jàng bitim réew am na ñu nekk ci réew mi naroon a alku naroon a sànku imaam a leen ñoddi ñaata américain la imaam jubbanti teg leen ci yoon boo demee ci wàllu biir Niger wala nga dem ci biir àll bi dem ci dëkk yi nga xam ne tey ñoo nekk ci Afrique di nga gis ne fenn fu ci nekk imaam dafa doon dem di fu tuubal ay nit di leen dugal ci l'islam kon imaam Hassan symbole la ci l'islam boo xam ne bu ñu war a jàngat ay mbiram la man nag damay wax ne li ma éemoon ci imaam mooy ñett yi gën a jafe imaam daf koo boole woon ñett yi gën a jafe mooy lan mooy nit koo xam ne am na xam-xam dafa jafe ci moom mooy nga am dignité imaam dafa am xam-xam ba noppi am dignité dignité bi mooy lan foo gis imaam ci caractère am da ngay gis ne dafay wane ne moom li mu représenté muy Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam li mu représenté mooy l'islam représenté boobu mu représenté ko moom daf ciy wane fulla ak fayda ba nga xam ne doo ko dégg ci lu daw noonu doo ko dégg ci lu demee neneen waxtu woo ko gisee muy wax da ngay yëg ne kii di wax sax dëgg-dëgg lii muy wax ñor na ko te ci xolam la koy tibbee te ci xam-xam dong lay wax donc imaam yéemoon na ci moom yéemoon na ma dignité bi mu amoon waaye yéemoon na tamit maanaam volonté bi imaam amoon volonté bi mu amoon mooy lan koo xam ne mun ngaa toog lépp di dox waaye ngay jóg di tukki te foo dem soo waajee ne yaa ngi ñibbi ña nga dëkkal wala ña nga nekkatoon ci tukki ma dañuy jooy di bërëm seen bopp yi ci suuf ngir lan ngir wane ne tey aji tabee ngi dem aji xam juy xamlee ngi dem aji jub juy jubalee ngi dem waaye aji yëkkate ku juy yëkkatee ngi dem ku mën a dimbalee ngi ni di dem kon imaam saa yu tukkee fa mu tukki su bëggee ñibbi ñooñu dañuy jooy waaye saa yu imaam buggee jógee fii tukki sax dana préparé ñi muy tukki xool leen bokk na ci li ma gënoon a em ci imaam muy ak tabeem dem na ba ci bu imaam daan jóg di tukki bu daan jóg di tukki ñi nga xam ne moo leen daan dimbale di leen jox dépasse ñi nga xam ne moo leen daan yalwaankat yi mu daan sarax ak ñi mu daan dimbale ñi nekk ci jàkka ji ñi nekk ci jumaa ji dafay préparé li mu leen war a jox yépp mu jox leen ko lu am doole doog a dem tukki nga xam ne dëgg la imaam bu tukki waan def benn fan nit ñi danañ ko namm danañ am yéene mu dellusiwaat bañ gis ko
ndax nim baaxee woon ak nim mel waaye teewul loolu lépp daf ko daan préparé di joxe fu mu mos a dem rek dafay tàllal ndax imaam nit ku tabe la woon te loolu mu ngi ko doonee ci maamam Mawlana Cheikh al Islam wa barakatillah. mbokk yi imaam Assane Cissé bokk na ci li ma yéemoon ci moom mooy caractère bi mu amoon. xool leen ci photo imaam yi xool leen ay discours am xool leen ci conférence yi mu doon def maanaam charisme bi imaam di wane caractère bi muy wane ci l'islam loolu dafay symboliser l'islam ak fulla l'islam ak fayda dafay symboliser ne tamit doon nit ku ñuul teewul nga am daraja boo xam ne mel na neneen mos naa wax sëriñ Jim benn wax maa ko fekkee lii du lu ma kenn nettali ñu toog di waxtaan mu ne ko alaa Jim mu ne ko fekk sëriñ Jim moo ko ne ko ah imaam maa ngi jéggalu de man kat nit ñu bari dañ may wax ne ma Jim Njaay buy dugg Medina dafay solo ba mel ni sëriñ si moom melul comme taalibe mu ne ko maa ngi jéggalu mu ne ko alaaji Jim mu ne ko mu ne ko del solu mu ne ko kanaa xamew man dëkk bu ma mos a wàcc rek nit ñi dañ may jaawaleeg buur mu ne ko wàcc naa ci benn aéroport waaye ñëw na ma yow yaay buur ban dëkk ma ne ko man duma buur man imaam laa mu ne ko kanaa kon yow yaay imaam nga fan mu ne ko man maay imaam Sénégal mu ne ko kanaa kon Sénégal yépp yow yaay seen imaam mu ne ko déedéet benn dëkk bu ndaw bu ñuy wax Kaolack benn dëkk bu ndaw bu ñuy wax Medina foofu laa nekk imaam waaye mu ne sañse bi mu sañse ak caractère bi mu am ak ni mel moo tax waa ji bi mu ko gisam mu ne kon nit dafay bëgg boppam del sol ñaareel bi mooy nit ku mosta ku am yeewute ci àdduna koo xam ne war nañoo jàngee ci moom leçon boobu damaa fekkee benn bés sëriñ Jim ñëw neyu ko ñu di waxtaan ñoom ñaar di waxtaan ba mu yàgg di waxtaan di ree mu ne ko alaaji Jim mu ne ko damaa toog benn bés rek seeti alaaji Abdoulaye mu ne ma imaam mu ne ma yow lu tax diw sàngam ñu maye ko te man yëguma ko mu ne ma ne ko alaaji ma ne ko loolu de nijaay man de loolu defuma ko de mu ne bi ma waxee ak moom mu ne moom moo ko ne ko alaaji Abdoulaye moo ko ne ko imaam mu ne ko képp koo gëj a gis su ngeen dajee rek ne ko billaahi li nga dégg waxuma ko ndax nit ñi mun nañoo yàq mun a yàq goo xam ne saa yoo xamee ne gëj nga gisanteeg nit bu ngeen dajee rek wax ko lii moo ko wax sëriñ Jim ma di ko dégg mu ne ko saa yi bu alaaji Abdoulaye moom waxoon loolu maa ngi la koy wax man lay wax ne alaaji Jim billaahi li nga dégg waxuma ko sëriñ Jim ne ko billaahi man it maa ngi lay wax ne dégguma dara ndax li tax mooy seen diggante rattax boo xam ne rattaxoon na ko keroog bi nga xamee ne dogalu yàlla ñëw na Medina dogalu yàlla bi mooy lan mooy jafe-jafe bu métti nga xam ne dëgg-dëgg loolu nekkatul lu ñuy fàtte diggante sëriñ Jim ak li xewoon Medina ci xew-xew bu métti boobu nga xam ne xew-xew la boon boo xam ne bu doy waar la keroog nga xam ne maa nga woon ca kër ga xeer yi di jógee ci côté bu nekk ay nit di siwal ne sëriñ Jim dafa saaga Baay Ñas taalibe mi dañoo saaga Baay ñuy sànni ay xeer di sànni ay xeer ndeysaan maa ngi fàttaliku su saa yu ma dawee ñëw ba yegg ci moom rek na ko wallahi danaa la wax lañ waxoon dégg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam le ko bàyyi taxam waxoon ne ko tallahi lam yasilu ilayka bi jam'im hatta nakuna fi turaba dafinu wallahi duñu yegg si ci yow mukk lu dañoo rob ma ne ko duñ dee yow feeg yaa ngi ñuy gis rek xamal ne yow duñu yegg si ci yow ndeysaan keroog métti woon na lool maa ngi fàttaliku bi mu demee ba métti moom imam Hassan moom moo départ këram dal di taal otoom ñëw ci kër gi dal di xuus mbooloo mi ñëw taxaw dal di téye sëriñ Jim ci loxo ne ko Jim Njaay mu ne ko alaaji Jim la ko daan wax alaaji Jim mu ne ko lii nattu yàlla la na nga ko muñ rek te xam ne yokkute la ndax yow sa mbëggeel ci alaaji Ibrahima Niass loolu kenn du ko werante sa mbëggeel ci pay bi kenn du ko werante ndax lépp lu ñuy liggéey wala yaa ngi ci sa loxo ngi ci biir sa liggéey ngi ci biir te it ak sa ñaane ngi ci biir te gis nañ sa taxawaay keroog lii la wax ak moom maa ngi toog donc lu ma fekkee la du lu ma kenn nettali keroog sax maa ngi fàttaliku ndeysaan ci laa rab bu benn xasida boo xam ne maa ngi ko jàngaatee ci rajo Dunia bi nga xamee ne waa rajo Dunia dañoo wax ne bëgg nañ ku ñëw leeral histoire bi parce que nit ñaa ngi naan Serigne Jim dafa saaga Baay Ñas taalibe mi ba tey ñu toj këram gi toj nañ otoom ba def nañ ñi rey nañ ñi wala naa nga kan moo koy leeral si maa ngi fàttaliku bu baax lii may wax wallahi lazi la ilaha illa huwa maa ngi koy gën ci yàlla Serigne Jim daf ñoo dajale ci saalam bi ñun ñëpp ñu toog mu ne ana kan mooy dem Medina kan mooy dem Kaolack ngir leerali coola booba dem Kaolack yombul ma ne man maay dem man maay dem bi ñëpp na tekk ma ne man maay dem mu ne ma ma ne ko waaw maay dem mu ne ma dansé la de parce que gars yi ñu ne ko fa dem ñu ray ma ne ko man maay dem
mu ne ma bisimilah mu dal di ma boole ak Pape Diallo amoon na benn oto boo xam ne Cheikh Matar man taalibeem bu ñu daan wax Matar Gueye dëkkoon ngeen moo ko mayoon mu boole ñu ma ne ko léegi da ñuy jox oto boobu ndax buñ tojee oto boobu du am problème moo gën di ko jox ñu sa oto bi nga xam ne yaa ngi koy wax mu jox ñu oto bi keroog bi ñu yeggee alaaji Pape Diallo mi ma àndal dafa dem làq oto ba ci ginnaaw bi ma yéegee fekk naa ay appel ak lu nekk ñuy def ay menaces ne ku fa ñëw danañ la rey ko fa booba ki doon def émission bi mu ngi tuddoon Serif bi ma yéegee wallahi lazi la ilaha illa huwa ci la papa aadi oote ci rajo bi papa aadi ñas yal na yàlla yokk leeram dal di wax ne ki ñëw ngir wax ci wax jooju parce que boobu def nañ publication bi wane ne dina am njabootu sëñ Jim danañ fi ñëw ngir leeral histoire bi amoon Medina nu mu demee ndeysaan yàlla dogal keroog maa dem ba may demit damaa pare rek ne dinaa dee parce que li ma daan wax toujours rek sëriñ Jim sama digganteeg moom diggante la boo xam ne coow li lu mu bari rek mooy ñëpp ñi xam ñëpp xam nañ ne maanaam sama digganteeg moom nii la weñ sax mënu cee dox waxuma la dara di ci dox yàlla xam na ko loolu la yàlla dogaloon sama digganteeg moom wax na ko ci audio yu bari yoo xam ndeysaan damay wax ne Habib li yàlla dogal sama digganteeg moom mooy lii ñu bari sax dañ may mere mooy wax la ñu bari dañ may mere ndax moom ndax dañ naan dama koy farle ndax ni mel ci man kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax bu ngeen demee ci internet bi da ngeen gis ci TikTok bi wala yooyu da ngeen gis vidéo yooyu yëpp mu ngi tasaaroo am na ñu koy estaté sax maa ngi koy gis fan yi ndax anniversaire papa Adi ne Serif na ma ko jox mu jox ma téléphone mu ne ma maa ngi lay ñaan bul waxtaan di nettali ci histoire bi parce que nettali coow dafay indi coow alaaji Jim ku baax la ku bëgg Baay Ñas la kuñ xam la lii saytaane rek la yàlla xam na ko keroog maa ngi wax xasida boobu ma bindoon ramuna bil xijaari ramuna axaatu bina yowman li irqi dimaai fama nahnu qad jinaa bi sambin wala ma badalna diina yowman fasaau walimla walilbaraamu hada sabilu lama kaana fi kawlax wa hada sawaau ba xasida ba jeex sànni nañ ñu ay xeer tuur nañ wër nañ ñu ngir tuur suñ dara te dikkeewuñ benn bàkkaar boo xam ne buñ dikkee la loolu dëgg-dëgg maa ngi koy fàttaliku li tax ma tudd histoire boobu mooy imam Hassan taxawaay bu rafet bi mu ci def keroog Baye Makhtar maa ngi koy nuyu au passage Baye Makhtar Niass ndeysaan keroog dafa am mu ngi ci kër imam Cheikh dafa am taxaw bu mu taxaw parce que keroog nit ñi dañoo wër oto bi ne dañ boobu cobaan benn waay bi ñuy wax cobaan dafa ñëw indi oto police bi ne Serigne Jim na dugg ci oto police bi pour mu dem sinon maanaam mën nañ koo rey ak ñi mu àndat ma ne leen Serigne Jim di dugg ci oto police ci otom bi lay dugg ñu dugg ci otom bi cobaan ne kon nañ ko xool Baye Makhtar keroog moom la imam ebal ndeysaan Baye Makhtar Niass maa ngi lay nuyu bu baax waaw di ko baax keroog moom la yebal moo ñëw jiite affaire bi ñu jaar ci côté raay bi oto bi daw ndànk mu jiitu topp ko gars yi taxaw téye seen xeer yi mu jiitu topp di escorté bañ génn foofu mu bàyyi ñu dem keroog ñu ngi jaar kër Vieux Ndiaye goro Serigne Jim Ndiaye la mag la ci ndayrama foofu lañ jaar ci këram jógee fa doog a ñëw fi nga xam ne moom mooy Kaymoor ndeysaan mu nekkoon bis boo xam ne bu triste la waaye imam Assane amoon na ci taxawaay bi loolu tax ma koy fàttaliku mbokk yi imam Assane buñ buggee wax ci mbiram duñ fi jógee parce que jëmmi mbaax la woon jëmmi xam-xam la woon jëmmi njub la woon jëmmi yëkkate ko la woon jëmmi fulla la woon jëmmi fayda la woon ndono Cheikh Ibrahima Niass la woon ku dundal faydu la ku dundal l'islam la waaye ku gëmoon boppam la ku yëkkati der bu ñuul la waaye ku tuubal centaine des personnes dugal leen ci l'islam la kon yàlla nañu yàlla fayal imam Hassan Cissé yàlla barkeel njabootam maa ngi nuyu njabootam yépp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di nuyu imam Cheikh Ali Cissé moom itamit di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér yoon wi mu nekk ca la imam nekkoon mu ngi liggéey bu am solo yàlla na ko yàlla dooleel Cheikh Maay mi seen rakk moom itamit yàlla dooleel mbokk yi foofu lay taxawee ci mbiri imam ma ñëw ci Serigne Jim Serigne Jim Ndiaye baayam mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye Serigne Jim mooy kan Serigne Jim nag bu may wax man damay taxaw ci baayam lu tax may taxaw ci baayam mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye dafa teel a mokkal alquran ndax baayam mooy Jibel Faan mu teel a mokkal alquran fekk waajuram nekk kër Tiwaawan fekk kër Seydi Hadji Malick mu mokkal alquran mokkal bu rafet jàng xam-xam bay jàngale xam-xam ci façon bu nekk masalan am na ñu wax ne bi muy jàngale xam-xam sax boobu ñoom xamul fu mu jàngee xam-xam waaye li gën a leer ñu wax ko rek mooy yàlla mayoon na ko jàng na demoon na ba li gënoon a jafe ci jamono boobu ngay rabb ay bayt di ko wëy ndax boobu jàng xarul yombut bari na xasida yu mu wëy boo demee ci am na rek ndeysaan bi muy wax ne bi muy wëy
أبسط يدي لفتح قلبي وحسن منكم يا أبابي سيق أنتم أبواب الله بل إنكم أعباب الله مساب أنت البرايا لكل خير بكل خير والمسايا بمجيح فلتذكروا لعبد الله ما عندكم بفضل الله بمجيح حسن قليل إن أتانا ما كفانا ما كفانا bokk ci ay xasida yu bari yoo xam ne ràbb na ko taxul maa jóg waaye dama bëgg a wax rek ne maanaam bàyyam yeggoon na ci dimension boobu ci xam-xam yeggoon na ci itam Tiwaawan gi mu nekkoon maa Abdou Aziz Dabakh mi nga xam ne moom la gënoon a sëseet mu am lijaasa bu jógee ci moom waaye tamit mu am xalaaqa bu doxoon ci moom alaaqa boo xam ne digganteem ak maam Abdou Aziz Dabakh dara doxut ci bokk na ci photoom yi ñu koy xalaatee ñun yi ñu koy xoolee tey moom ak maam Abdou Aziz Dabakh ñoo ko bokk photo ko ci Tiwaawan kon waa Tiwaawan la woon moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye Cheikh Abdoulaye Ndiaye nekk Njaayeen Sànjaal ak ay magam muy ñoom Alaaji Baabu Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo bokk baay yàlla may ko li ko yàlla may mu di ko def ay at ci dëkk bi mu dëkk mooy génnee téeréem yéeg léppam teg ak li ma xam yépp ne dafay tëri alquran dalee minal jinnati di ko tëri minal jinnati wan naasi xuloos bi rabi naasi lay dalee di yéeg bu ko defee beneen yoon bu koy def dafay dalee bàqara wàcc dafay wax ne su ma rungee ku ma rungarti masalan tey ma wax baat boo xam ne dafa niroo ma runge rek ku ma rungarti rek ma jox la li sama alal yépp def na ko ay at yu baree bari kenn mënu koo gàgganti daan na jël mbaxana yu daan jëlee màkk yu ndaw yooyu këpp koppati bi daal di ko rëdd mu wër mu bind ci biir hisbu alquran maas ko suqi ko sadd ko te dara dégg nga du ci yàqu daan na ko def moom Cheikh Abdoulaye àggoon na ci dimension boobu ci alquran àggoon na ci dimension boobu ci alquran sax alawa yi mu daan bindal taalibe yi jàng dafay maas masalan day indi maas tomb yi suqi yi ak sadd yëpp ba noppi doo ko bind yàq bi ci digg bi alawa ju mu daan bind alawa ba mu fees da koy maas waaw am na ñu ne ni suba alquran daan na ko bind bokk na ci Cheikh Issa Ndaw bokk na ci ñu ko nettali Baye Birane Niang rahmatullah alayhi bokk na ci ñu ko nettali daan na bind ak Baye Mor Fune mu ngi dund moom it yàlla yokk leeram bokk na ci ñu ko nettali taalibeem la woon ci ak taalibeem yu bari nettali ko ma dégg ñu ne daan bind alawa ji maanaam maas suqi sadd ba alawa ji fees mu doog a bind yax bi ci diggante bi bismillahi rahmaani rahim rek boo ko defoon mu dëng maanaam bi nga indi baagi tomb def masque bi as bi allah dégg nga maas ba pare nga doog a bind yax bi ci diggante bi daan na ko def ci alquran wax na ne moom alquran na ko xamal mboolem secret wax na dafa toog benn bés rek mu génn gannaaw bu mu defee xëlwaam ji yàgg ji nga xam ne diina na ci riyaada lu mat ñeent fukki at yoo xam ne mu ngi jaamu yàlla ci alquran di def riyaadaam ci jaamu yàlla ci sellal mu ne mu génn rek gis yàlla ji xiin mu ne mu gis ne dafa gis ne arafi alquran yëpp ñu ngi leen bind ci xiin bi ñu ngi ko bind bu weex moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu ne mu gis ne xaraf yaa ngi booloo ba nekk benn pitax ñaaw dugg ci dënn bi mu ne balaa ma dugg ci dënn bi rek xaraf bu ne dafay génne taxaw ne ko man xaraf nangam laay jëriñ xaraf nangam laay jëriñ moo tax mu daan wax ne man Abdoulaye Ndiaye li ma xam ci alquran mu ne kenn du ma ko laaj mu ne su ma xëyee ba ngoon jot li may bëgg a dégg man Abdoulaye Ndiaye mooy ku mën a def ma nekk wëlli yàlla léegi ma def la ko mu ne waaye nit ñi alalu àdduna rek lañ may laaj kon loolu firnde la boo xam ne amoon na ko ci alquran yàlla dogal nag mu jur Serigne Jim Ndiaye yar ko mu jur Serigne Jim mu ngi ànd ak moom taxu si Kaymoor 1973 booba Serigne Jim mu ngi judd 65 ba 73 boo xoolee presque 8 ans la juróom-ñetti at la am bi muy ñëw fii booba suma yaay moo ko yoroon ñu ko wax soxna Faat Ndaw yàlla yàlla yokku leer mbokk yi boo gisee ma taxawlu ci Cheikh Abdoulaye Ndiaye ci Serigne Jim moo ko jëlal boppam yaral ko boppam yar ko yarin boo xam ne jéggi na dayo maanaam yarin boo xam ne moo ko doon jàngal alquran benn li ma am ci xam-xam moo ko jàngal ñaar moo ko yar tamit ci course maanaam sama baay daf doon jël néegu ñax bi mu dëkkoon dafa doon takk benn buum ci kaw def ko passerette yi bu ñëwee toog guddi jot buñ toogee ba maanaam wax nañ ne julli gaxee nañ jot nañu julli gaxee ba noppi gannaaw bu ñu reeree ba pare ñu naafale ba pare mu ne ko jim mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko toogal fii mu toog su toogee mu dal di jël course jox ko ne ko dal wird nangam loolu sëñ Jim nettali na ko ñu dégg ko ay yoon waaye keneen ku dul sëñ Jim nettali na ko ndax suñu yaay yi sax nettali nañ ñu ko ndax fekkee nañ loolu sëñ Jim mu ne muy wird di wird bu demee ba gis ne mu ngi gëmmentu mu ne sama papa dafay jël passerette googu nas ko ci doxam gi bu ko nasee ci doxam gi nag bu wirdaa ba gëmmentu bu ne nii rek mu ras su dox mu eewu continuer di wirde ba bët set ñu julli fajar continuer def seen lazim ba pare mu ne ko demal nga tëddi mu tëddi bu xëyee mu eewu mu nekk da continuer ak moom lii ci yar bii la si Abdoulaye Ndiaye yar Serigne Jim yariñ boo xam ne daf daan wax ne nit ñi dañ dem jàng bàyyi ma ak sama këll bi këll lu borom for rek def ci maanaam mu ko daan toppatoo lool di ko yar bu rafet man maa ngi fàttaliku man la yàlla dogal
ci doomam ma mujj koo gis man ak sëriñ jim fekk mu ngi dund loolu dogalu yàlla la suma baay moo jël sama loxo bii teg ko ci loxo sëñ jim bi nii boole ñu wallahi lazi la ilaha illa huwa ci lalu deexam sama baay ci lalu deexam mu boole ñu ñaar ci lalu deexam wax ay baat ci lalu deexam wax ay kaddu ci lalu deexam keroog bi may génn hôpital bi sëriñ jim ñaar fukk ak juróom angale la yëkkati jox ma ko may jooy ndax xam naa ne balaa maa del soo dootuma gis sama papa keroog bu ma demee rek dañ ci teg benn fan ñaar yaakaar naa yàggut ñu teg na sa papa génn na àdduna kon yàlla bokk na ci boole na ma ci loolu fekkee naa man sama papa ne ko jim fompal ma sama yaram bi muy fomp mu ne ko jim mu ne ko ndax yaa ngi dégg sama yaram bi ni muy firi alquran mu ngi jàng alquran du ko firi mu ne ko bàyyi dégguma ko de mu ne ko man de maa ngi koy dégg waaw maa ngi koy dégg sama yaram yépp ngi jàng alquran di ko firi loolu yépp ci suma kanam la mu def mbóotam ci moom ndax ne na ko jim mu ne ko jëlal sa dënn nga teg ci suma kaw mu jël dënnam teg ci kawam loolu maa ngi ko fekkee mu ne ko jim mu ne ko damaa bëgg nga waat ne sama njaboot da nga leen toppatoo lépp lu ma la dénk ngir sama njaboot da nga ko matal mu ne ko bàyyi waat naa ko ci yàlla mu waat ko ci sama kanam wallahi alazim duma fenal ñaar ñu nekk yowmal qiyaam te ñoom ñaar ñoom ñuy sama kilifa kon sëñ Jim Njaay ku amoon cër ci baayam la muy dox ak tànki nen liggéeyal baayam ba baayam gërëm ko waaye mu nekk nit koo xam ne gannaaw bu mu liggéeyee baayam a ko jox wir de tarbiyu mu àgg ci yàlla baayam ay sëriñam benn sëriñ la am mooy baayam mooy seeku taalimam baayam a ko jàngal baayam mooy seeku tarbiyaam baayam a ko tarbiya baayam mooy seeku tarqiyaam sëriñ Jim amul benn cër bu mu am ci biti bu ne ci baayam la ko amee moo tax léeg-léeg su ma déggee nit ñi di wax ne mbir yi ci sëriñ Jim la commencé waaye commencé ci baayam damay xam ne ñoom xamuñ parce que buñ xamoon danañ xam ne sëriñ Jim lii mu am ci baayam la ko amee nañ wër ci yeneen côté yi mu bokk yépp ñu wëri sànjaal dugg ci ñañ bokkat sànjaal nañ ko wër ba mu daj duñ ci gis ku mel ni sëñ Jim kon danañ xam ne sëñ Jim li mu am ci baayam la ko jëlee yàlla na yàlla yokk leeru baayam muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla dogal nag sëriñ Jim di liggéeyal baayam ba baayam gërëm ko lool tànki ne la doon dox jógee na fii baayam yónni ko Gàmbi boobu fukk ak juróom la ko jox mu paasee ko balaa mu yegg Farafeñe mu jeex dem na ci Gàmbi dox liggéey yónnentu baayam ñëwaat loolu nettali nañ ko ay yoon ñu dégg ko sëñ Jim jaamukatu yàlla la woon jàngkatu alquran la woon ku jub la woon ku daan digle njub lañ xam ci moom ku jub daan digle njub lañ xam ci moom ku am yar te bëgg njaboot lañ xam ci moom ku mosta takkale ak njabootam lañ xam ci moom koo xam ne kenn mosta laal njabootam lañ xam ci moom koo xam ne mosta jël saay-saay dugal ko ci viam moom lañ xam ci moom koo xam ne ku tabele woon koo xam ne nit la koo xam ne dëgg-dëgg liggéeyam rafetoon na ba ñun ñi àndoon ak moom xamoon nañ loolu ci moom jege woon nañ ko ba lu bari jëlee nañ ko ci moom lu bari tamit ñun jëlee nañ ko ci biti parce que jàngalut ñu ndax yàlla dogal na amul kenn ci rakkam koo xam ne jàngal na la benn téere wala mu jàngale benn xadis wala nangam waaye amul kenn ci ay rakkam ku jàng te duwut ne loxoom dugg na ci biir loolu dañ ko koy gàcci ngaalaame saa bu nekk dama ko daan wax fii di wax ne dëgg-dëgg sëñ Jim ñun amuñ fayam ndax taxaw fi ñu suñ bàyyi waroon taxaw nañu ko la alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi sëriñ Jim dund na juróom fukki at ak juróom dund bu gàtt lool waaye dund bu riis bu yaatu lool dund boo xam ne defar na ay nit ñu yaatu lool ñi xamul nag xamuñ waaye ñi xam ñoom xam ne moo tax su ma gisee ñuy xatal liggéey bi damay jàpp ne dañoo xamul am na ñoo xam ne xam nañ waaye dëgg-dëgg yàlla daf leen may xol boo xam ne mooy xolub mën a am yéene bu rafet ci nit wala xolub mën a fësal liggéeyu sëriñ Jim loolu moo tax lii xew di xew waaye sëñ Jim nit ku baax ku tabe ku jub ku sell lañ xam ci moom wa ma saidna illa bi ma alimna mbokk yi sëriñ Jim génn àdduna métti na lool jaxase na lu bari ndax garab bu daanoo garab yi ko wër yépp dañuy jaxasoo coow li bari lool ba jéggi dayo wax ji bari lool ba jéggi dayo tilli yi bari lool ba jéggi dayo waaye ànd ak tilli yu bari yooyu ànd ak coow lu bari loolu ànd ak lu munta xew rek ñun gëm nañ ne liggéeyu sëriñ Jim yàlla du ko yàq mukk masalan saytaane du ko yàq mukk ndax yàlla pare na ci ay tilli duñ ko yàq ay kaña duñ ko yàq ay bukki duñ ko yàq ñun loolu lañ gëm liñ gëm rek mooy lu mu yàgg-yàgg dolli ca lam yàggoon lépp dina tegee ci yoon wi nga xam ne boobu la rëddoon ndax bu fekkee ne sëñ Jim dundam dafa rëdd teg bu génnee àdduna buñ teggee lam rëddoon rek mooy wane ne lim rëddoon baaxul te sëñ Jim dundam yëpp daf koo rëdd maa nit la koo xam dafa mel ni xamoon na ak demam
ba dafa rëdd dundam lépp daf ko rëdd ko mooy lan lépp lu mu war a taxawu diwa ko war a taxaw bu ñuy def nangam diwa koy def bu ñu war a wax nangam diwa koy wax bu ñu war a def nangam diwa koy def bu ñu war a dem sàngam diwa koy def lii nangam su ma toogee diway def nangam diway wax nangam diway nangam rëdd yooyu yëpp mu rëddoon nag bu ñu demee ba mu génn àdduna ñu salfaañi rëdd yooyu yëpp rëddaat yeneen rëdd loolu li muy tegtale ca ña ko def mooy ñu ko def ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo gën a xam sëriñ Jim yoon wu baax wala boog lii mu rëddoon baaxul wala boog ñu ne lii kat daf ko daan def wala nangam ak nangam yal nañu yàlla musal ci saytaane loolu saytaane rek lañ ko jàppee sëriñ Jim mu ngi génn àdduna dégg nga ci weer wi nekk génn àdduna goo xam ne métti na ci ñun lool ba jéggi dayoo wéetal nañu ba jéggi dayoo ndax dëgg-dëgg damay wax ne poson baax na lool ci saako gerte ndax lu tax mooy kañe gu ci lekk dee wala kañe yi duñ ci bañ a lekk waaye nag bu poson jeexee dëgg-dëgg kañe yi mën nañoo yeb saako ba mën nañoo bëri xolli waaye ñoo ngi ñaan yàlla ci mbaaxu sëriñ Jim ñoo ngi ñaan yàlla ci mbaaxu yenantu bi ñoo ngi ñaan yàlla ci mbaaxu baayam Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla dëgëral ñi nga xam ne mooy njabootam ñi mu fi bàyyi saahiran wa baatinan daan na wax ne sama njaboot man mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ñooy sama njaboot kon njabootu saahiram njabootu baatinam yëpp yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yenantu bi alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla tàppe xol yi def ko muy benn ci at mii nga xam ne mooy atam bu bees ci anniversaire am ñaareelu atam ci suuf maa ngi ñaan yàlla ci barkeem maa ngi ñaan yàlla ci ngëneelam maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla feeñal karaama ci diggante njabootam ba xol yëpp tàppe nekk benn yal na yàlla dàq tilli yëpp wala mu soppi leen tilli yi soppeeku nekk ay xar te su boobaa bu nit ñi desalee ñu lekk gannaaw lekk rek moo leen ñor waaye dootuñu yàqati ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke Cheikh Ahmad Tidiane seen mbokk loolu Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymori assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kullu am wa antum bi xeyr walhamdulillah